ay waay man kenn nobu am keneen koy waxal fii wala man ngay waxal du kenn yow la ah bon te dangaa sañse sax man sama sañse yow la non danga may nax rek ma belli yow la kon jaral naa la lii yëpp tamit ndom naa la nga nopp ma raw la la laay représenté si yow yaay sama héros mais est-ce que pare nga pour bàyyi sa kooku ñëw ci man pare naa ba doo ma rëcc rek mënatuma la rëcc sama seytaane ali neexul ali lu ko tere neex non esa bi dama kontaan ba tiit bu yebu di def bin bin yow moom say ex laa yërëm ñu xool gën a ñuul ba dañ see baadu esa bi ay si sumaan leen ñoo ko raw xara yow nan nga pare pour seel biril dama pare lu mën a mu toogatu ko nang si def jaxatoo nag duñu lekk jaxatu yow esa bi nan nga bëgg biril mel leewet ni naawe jeena mi jóge na de jonge sax war na jigéen bu jóge wul nag luñ ko war a def tër ko rëy a yow bokkoo ci rek ma ngi jongo ma lu neex jigéen bu jóge nag nu mu war a mel ratax la ni kanje ah bon pourtant ndaxte nuru na ma zaar yooyu de mu ngi gis bokkul ak ñii loolu moo am na yow démb rek gis naa la ci génn kenn tuugi jax waa léegi da nga dul ñëw ñu essayé ñu nekk maag yow dama nga toog